هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من ذا العام خدمة تزر مشفعا به كفيت ما مسر قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهي كفاني صدمة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaanal suñuy kàddu fekk leen ci jàmm di baalu ak ñëpp it di ñaan ngeen baañu àq. loolu boo ko déggee ngeen xam ne dafa am xew-xew boo xam ne saa su ne muy ñëw ñu koy feete at mu ne rawatina nag ren mu fekk ñu fii ci Touba Valencia te yàlla def na depuis boobu léegi ay ati at ñu ngi koy bokk di ko dundul fii ci Valencia muy màggalu Maam Borom Touba bi nga xam ne ren mi ngi tombeek dimanche le 2 août ñu ngi koy defee ci polideportivo bu Alfafar te mu jàkkaarloo Guardia Civil bi nekku ci côté centre commercial Alfafar bi mooy fan ko defee woon daaw. balaa ñu ci sori nag dañuy jox kàddu gi suñu kilifa di suñu lépp ñu koy wax Baye Mbacke Amar ñu jox ko kàddu gi bu defee ñu mën a commencer liggéey bi bismillahir rahmanir rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko mu yàgg noo jiite ci liggéey bii ñu yàgg ànd ak moom noo ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal di siyaare mbokki taalibe yépp di leen ñaanal. xam ngeen ni bu ngeen gisee jataay bii nag ngeen xam ni bis bi nga xam ne nii moom adduna bépp a koy bàyyi xel moom lañ dëgmal nii muy màggalu Maam Borom Touba gi di dimanche bii nu jëm di la 2 août 2026 nu fas ko yéene taxawal fii ci Touba Valencia dayra axlu taxaw axlu maxfirati fas ci yéene ànd ak taalibe yëpp fas ci yéene ànd ak jullit yëpp fas ci yéene ànd ak képp koo xam ne ni da nga wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah noo ngi la ci woo te di la ci dalal te di la ci séentu di ci xam leen nag màggal gi bis du bis boo xam ne nii bis bu ñuy caaxaane la bisub jaamu yàlla la bisub sant yàlla la ndax borom màggal gi loolu la ci santaane dafa santaane nañ bu bis bi koo képp bis bu saa boo egseetee koo xam ne sama mbég sa mbég la na nga ma ci sant la yàlla te def ci ay bernde itam mu maanaam mu def ci njàppandal ndax dafa wax ne lu tàmbalee ci ginaar ba ci giléem kon koomul giléem tam ginaar it mën ngaa bernde noonu la ko santaanee bëgg ñëpp jariñu moo tax mu waxee ko noonu nu war ko ca sant la yàlla bu baax nag sant yàlla nag koy def da ngay xam ni nga koy defee rawatina nag borom Tuubaa digal na ko kon sant yàlla buñ ca yegga ba di ko def nag am yar ak i teggin akuk dal fas yéene taxawaay boo xam ne nii dañu koy def ni ko sëñ bi bëgge ci ak fekkeeku tal ci kaw lu dul ànd ak yenn jafe-jafe du dul ànd ak yenn coono kon daal noo ngi leen ci séntu di leen ci siyaar di leen ci wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu jox kàddu yi sëñ Cheikh Ndiaye moom mu fi nekkal sëñ Touba fii bismillah. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi siyaare ñëpp di jaajëfal mbokki taalibe yëpp ci taxawaay bi. xam naa li ñuy soññee ci màggal gi rek di ko dagaan ci mbokki taalibe ak ñi war a ñëw ci màggal gi mooy ñu jàppale ñi yor liggéey bi ndax fan jëm mel na ni moomuñu ko dañu ko luwee te it dafa am sart yu fa war kon nag ñi nga xam ne ñooy taxaw ci bunt yi ak sécurité bi ñu jàppale leen ba yombal leen liggéey bi ndax loolu dana tax beneen yoon ñu mën cee jotaat beneen bi ci desit jëm ci coordinateur yi màggal gi comme képp ko xam da nga ñëw ci màggal gi bëgg a jàpp ci xidma bi da nga jokkoo coordinateur yi boo dikkee ñu gis poste yi nga xam ne manqué na ay nit ñu dugal la fa nga jàpp ci liggéey bi loolu lañ ci am lu ñuy soññee bu ko defee di jaajëfal ñëpp it macha allah. xanaa di fàtte li nga xam ne rek fàttewuñ ko te dafa am ñi nga xam ne ñoom lañu bokk lislaam gi ku si mel ne sëñ Maysa Cissé bi nga xam ne moom moo jiite waa kër maam Alaaji Malick fii si Valencia ku si mel ne sëñ Seydi Laay mi nga xam ne moo jiite waa kër maam Limaamu Laay ku si mel ne sëñ Sidi Ñang bi nga xam ne moo fi nekkee waa Moustarchidine ak bu ne sëñ imam Koundra rek moom nga xam ne ñoo fi nekkee waa kër Baye Niass ñoo ngi woo ñëpp si bis boobu wax na xam ne bis bi bisu ñëpp la
képp kuy jullit képp ku yaakaar yonent bi rek jàpp ne bis boobu bis sa bis la ndaxte tey sëñ Touba tey lu mu am tey liggéeyu yonent bi moom moo ko may. kon ñu ngi si woo mbokk lislaam gi yëpp rawatina nag suñu mbokk yi nga xam ne tamit ñoo bokk ñoom nekk fii si Valencia muy nasaraan yi ñoom ñëpp tamit fu nekk rek jox na leen invitation ñoom it di leen woo comme ni ñu koy defee sax su ne. ñu jëlaat kàddu gi tamit di ko jox sëñ Modou Moustapha moom mi nga xam ne ñoom moo fi nekk waa culture bisimilah. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen yëgal bis bi nga xamante ni si ni xam naa ni kenn fàttewu ko bépp jullit bu nekk rek mën naa ni sax jullit bu nekk rawatina murit ñëpp seen xel ak seen xol mi ngi ci màggal gi comme ni ko jëwriñ yi jiitu waxee rek ñu ci woo jullit yëpp bàyyiwuñ kenn ginnaaw ci woote bi ak siyaar bi ñu ngi siyaar si Muntaxa bu baax a baax te di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg ñu yàgg ci ginnaaw ñu ngi wooti mbokki jullit yëpp ñu ngi leen di woo ci màggal gi comme ni ko jëwriñ yi waxee bu ko defee bu ñu yeggee ci bis ba ñu fas yéene koo defee na ko waa Touba di defee wala nu ko raw comme fañ koy defee nag day béréb boo xam si ni maanaam dañ koo luyee kon ñi nga xamante ni si ni ñoo yore organisation bi rek ñi nekk ci sécurité beeg yëpp kenn ku ñëw rek lu ñu la wax rek nga def ko bu ko defee ñu man koo màggal ci ni ko sëriñ bi bëggee di ñaan ci ñu ànd ceeg tawféexi sëriñ bi di fàttali rek comme ni ko sunu sang bu tedd ba daan waxee sëriñ Saliou Mbacké mu wax ni ñaar buñ fekkee màggal gi ki koy fonk ak di ko dundal toujours rek muy gis lu muy rawee ki ko dul dundal kon ñu gën cee taxaw bu baax a baax gën koo joxaat yite bu baax a baax fas yéene ñaan suñu borom yeggal ci bis ba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi yéen taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Valencia bu ngeen déggee suñu kàddu ngeen xam ne la doon xew moo xewaat muy mbégte ak bànneex muy màggal ak Serigne Touba gi nga xam ne nëgëni daaw lañ toogoon fii di ko woote kon ñu ngi ciy santaat yàlla bi ñu yàlla mayee ñu tal ak fekkewaat ba toogaat fii di ko woote waat te kenn manqué wut ñi nga xam ne tamit àndoon nañ kook ñoom daaw te suñ borom dogal fekki wuñ ko tamit ñu ngi ñaan suñ borom xare leen àjjana ñun ñi nga xam ne tamit nëgëni daaw ñoo ko doon woote suñ borom bàyyi ñu fi ñu ngi koy sant yàlla ndax du suñu njàmbaarte waaye na ne suñ borom yóbbu tamit du seen ak yaafuus kon ñu ngi woote waat màggal ak Serigne Touba gi fii ci Touba Valencia di ci soññaat taalibe yëpp nag di ci soññaat mbokk jullit yi màggal dafa am la nga xam ne li ci Serigne Touba yittewoo lam ci njëkk yittewoo mooy jàng alxuraan ak jàng xasida bernde nag te mujjantal ga lay wax ne ak bernde waaye lim ci njëkk a woote mooy dem na ci sant yàlla nag dara jiituwu ci alxuraan ak xasida ak yar ak i teggin ñu ñaan bu boobaa ca bés ba képp ka nga xam ne rek ñëw nga ca bés ba lépp la ñuy ñaan mooy ay yar ak i teggin ndax kat dafa maal ba nga xam ne daa war a jàll te kat wax dëgg yàlla Valencia xam nañ ne daa bokk ci dëkk yi nga xam ne dëkk yu nawloo la kon nag bu ñu eggee ca bés ba ak jàmm dañ fay soxla lu mel noonu kon nag ñu ngi woo mbokk jullit yëpp di wokk mbokk taalibe yëpp bàyyiwuñu kenn suñu mbokki tiijaan yeeg suñu mbokki xaadir rek suñu mbokki laayeen yeeg ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi ndax borom bés bi kat dana nañ ko ci santale yàlla comme ni ko ñi fi jiitu waxee kon nag ñu ngi seeroot mbokki taalibe bu baax a baax di leen xamal ne luy jot na waaye nag nañ ko gën a waajalaat bu baax a baax kon ñu ngi leen di tubal ci kàddu yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. xanaa ñu jox sëñ Mbaye mu sànni si ay kàddu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di wax ne ñu ngi waaj bis bu màgg bis bu tedd di bis boo xamante ni bisu cant la di cant nag di ak jaamu yàlla boo xamante ni
suñu borom subhanahu wa taala mi ñu digal ñu jaamu ko moo ñu baaxee tawfiix jooju Serigne Touba it digal ñu ko kenn ku ne xam na ni Iblis bi muy tëkku suñu borom subhanahu wa taala da ko waxoon ne ko dinaa fexe ba sa jaam ñi du ñu def ñu lay sant Serigne Touba it digal ñu xaalafa maa xawaytani la xawdahum siraatal mustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aksarahum shakirin Serigne Touba dimbalee ñu nag ne nañu ko santalee boroom ci bis bi it weer bi mu teeroo mbokk yëpp àndandoo nañ ko mooy di jàng alquran ci kenn ku ne xam na ni sàkk nañu mbooloo moo xam te ni toll nañ ci fukki nit ak juróom-ñett kenn ku nekk ci noonu jaayante jàng kaamilu alquran mbokk yi jaayante ay limi xasida yu bari ci limu ñaar fukki juróom-ñett waaw maa ngi jëm ci lim bi ngir teeroo ko bis bi di bis boo xamante ni fu am murid nekk rek woote baa ngi nii ci Valencia képp koo xam daal maanaam liggéey bi Sëriñ Tuubaa liggéeyoon yëg nga ci sa bopp te ngay dund fii ci Espagne dund fii ci Valencia boo ci seetaanee lu toll sar rek day mel ni loola du dëgg ci yow bis baa ngi noonu fu waay nekk daal na xam ne liggéey la boo xamante ni ay mbokk ko séq fas koo defee ni ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul diglee yàlla suñ borom subhanahu wa taala defal ñu ci tawfiix nag ñu dugg ci bismillahi arrahmani arrahim te génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin ndax lépp lu ñu defal Serigne Touba rek jiital ci alquran ak xasida loolee xel da ciy dal te kenn ku ne xam ne liggéey bi ni ñu ko tàmbalee sell na mbokk yëpp jaayante nañ ci seen wërsëg boole koog di jàng alquran ak di jàng xasida te yëgguñ ca bis ba loolee nag la Serigne Mountakha digle ca Touba te am murid moom la Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek fu mu nekk rek ak Touba la ci moom kon fii ñu nekk Touba la ci noonu ni nga koy defee ni ko Serigne bi bëggee yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon bu ko defee ñu jox kàddu gi sëñ Mbaye Laax ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu finance su ko defee mu digg si kàddu yi moom it bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barki borom Tuuba mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaare ci bis bu màgg bii ñu jëm muy le 2 août 2026 kon bu ko defee ci wàllu wu ñu dénk rek muy wàllum trésorier ñu ci soñjaat mbokku taalibe yi bu baax a baax di xam ni bés bi du bis bu tuuti ndax képp koo dëkk lu toll ni Valencia nga woo leen ci màggal woo leen ci ab bërëb ku ne xam ne dañ fay yittewoo ay xéewal dañ ciy yittewoo ay xeetug naan ñu xam ne loolu kat ay koppar ñoo koy def te gis nañ ni kat loolu dafa xaw a sooxe bu baax a baax kon wax ji daanaka du gudd dañuy soññee mooy képp ka nga xamante ne sa addiye matul woon muy 200 la ñu doon laaj nga fexe koo matale même buñ demee ba bis bi tamit dinañ teg benn taabal ba nga xamante ne ca buntu ba lañ koy teg képp ku am addiya bëgg koo joxe boo ñëwee ca bis ba di nga ko fekk waa trésorier te boo leen ko joxee dinañ la ko bindal ñu ngi soññ suñ bopp di soññ waat mbokk taalibe yëpp di xam ni dañ cey soxla ay koppar yu bari te dafa xaw a sooxee lool kon lancement mi ñu ciy def mooy képp ku matalul woon sa addiya nga jëm koo matale te képp ku mataloon tamit boo ko mënee dolli nga dolli ko kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. comme ni nga ko xamee rek moo nekk noonu daal di nga xam ne nañu bokk ñu ñëpp waaj ko jëm si muy le 2 août bi ñu ngi koy defee Alfafar en face Guardia Civil bi. programme bi nag à partir de 8 heures la jëm 3 heures du matin kon nag mbokk taalibe yi mbir maa ngoog seen yëfa kon nag ñu ngi siy woo mbokk taalibe yëpp si dal si yaru ak si tey asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.